mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bayeko fi ci Morolan TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonner bo noppé tek ci cloche bi. Assalamu alaykum, ma ngi nuyu ñep di nuyu bu baax honorable ci déplacement bi di ko massa wu tam ci cionay Morolan di nuyu ñep wa salle bi. Bon damay wax ci marché local bi ndax dama nek ko xamanteni day bay ci all bi, ñu nek victime nak bu jéggi dayo ci projet bi da nak ñi ngi ci dund lo xamanteni jékul jaadu. Xamna je ne vais pas être très long, dina ko jéma résumé comme ni nga xamné non lañ ko waxé légui ni. C'est à dire honorable dañu am ben jafé jafé gis nga au niveau de Morolan wala bok ci zone bi bokku nañ ci ñi nga xamanteni pour nga am téne il te faut au moins ben 3 millions pour nga am fi téne ndax téne bi day da fay nek profondeur de lumu touti 63 mètres yang koy gessé 25 000 francs sans compter que rabotage bi wala niñ koy waxé niñ koy raxé ak fer bi et tout bala nga ci paré bo paré bop aussi da ngay jamat ben forage bu 12 mètres forage direct daf lay diké ben 250 000 francs nga doro waxo courant ak lenen legui nak so ci paré so souf si ngay am du doy da ngay obliger luy jiwat yenen souf pour liguey malgré lolu yep da ngay liguey ba paré nga xey wara jaay manam da ngay récolter nga wara récolter kani par exemple nga am ben 10 20 sacs nga yobbu ci marché bi fekk waji mu indi la ben camion bo xamanteni presque 1000 sacs magatia mu indi na marché bi da ngay ñew au lieu kilo bi wara jar ben 200 250 francs da ngay ñew wara keud de sac bi à 1000 2000 francs 3000 francs. Bo tourné di nga wara fay sax ñi nga xamanteni ñoo la do récolter yow do leen mëna fay waxuma la ngay fay transport waxuma la yow borom tol li nga ci investir nga ci am ndax ñun ci courant bi lañuy liggéey léne courant bobu nonu lu mu touti contrôle commercial la bo dugalon ben 10 000 francs tay 42 kilowatt ngay am 42 kilowatt pompe brûlé ben jour 24 heures wala avant 24 heures pompe bi da koy lak kon presse da ngay lak 10 000 francs par jour nga paré wara jaay nga tassé ci waji té pourtant mom qualité fruit la waxone manam ay fruit lay bay ñun ñoko jox sunu souf lé nak mu ñew tay pour ray les petites et les moyennes entreprises yi fi nek c'est ce qui n'est pas normal manam day xey au lieu ñun mu dolel ñu mais def ñoo tek tank mu pousse ñu pour ñu génn ci marché bi ndax bo xolé lepp lu ñuy bay tay mi ngi koy bay mi ngi bay kani mi ngi bay concombre mi ngi bay tomates mi ngi bay lepp lu ñuy bay lepp légi nak au lieu mu ko don jaay fenen mu dimbalinu mais da fay ñew mu buruxlo ñu ak ñun ci ben marché bu muy marché nuto et alors que amna ci yo xam mënon nako bay ñun amuñ capacité bay ko comme banane bi mën nako bay mënuñ ko bay haricot bi pareil mën nako bay mënuñ ko bay papay bi nonu ak yenen ak yenen ak yenen mais ñun yi nga xamanteni ñun mom lañuy bay même bu fekke mënu ko baña bay muy baña tass ak ñun ci marché bi mu diñu sonal bo xolé suñu classe ñu ci bare tay buñ dé fukk danaka juroom ñett yépp tay bayatuñu ndax mënu lo bay ba paré amu lo fo jaay benen exemple waxna ak honorable tout de suite suñu kër yi amul benn kër boy dem do fa fekk lu mat 1000 sacs soble ndax mom mi ngi jaay actuellement soble bi sac bi 4500 à 5000 francs man suma jaayon sac bi 6000 francs duma ci génn ndax sama engrais sama souf sima loué sama entrant yek yoyu nonu plus courant bi sama sourga yoyu suma ci jaayone ben 6000 francs tay duma ci alors que mom ni ngi jaayé 4500 suñu tassé ci marché man na jaay ba jéxal man xalatuma jaay xam nga lan lañu proposer en l'heure actuelle moy nañu jëndi bass ñu bassé ji soble bi honorable gis nga ben jafé jafé bo am dundon nañu ko ci jamono yu covid bi nit ñi bëgg yott ndax bayon nañ fi soble covid bi ñu wowon fi ay presse ñu ñewon filmé ko ndax liñu bayon yépp dafa yaq té xamna ni ñi ngi jëm nawet soble ak ndox wala dara ak ndox anduñu légui nak suñu ko mouré forcément lepp lo mour mëno fexé ba du gous té soble bu gousé dafa yaq kon est-ce que ce n'est pas jottul dal ñu solution pour que suko défé mom waxuñ na fi dégager ndax amal nañ tuti ndëri lén ci suñu ñi ñi ci liggéey mais li nga xamanteni ñun mom lañuy liggéey
mu dimbal ñu mu génné ci loxom su ko défé mom mu bayyi ñun ñu liggéey bañ nak bo bi mu indi auto xalaat ko el indi fulum def ko daan indi def ko daan yobbu ju fenen ndax wa fulum au moins am nañ leneen luñu cajew mais ya xéti ñooñu may nañ ñeneen ñi espace pour ñu liggéey wa légui nak ñi nga xamantene ñom ñi ngi gor goru pour liggéey bo len rayé bo xanté bi nga xam mo mo am ci commune bi dañuy ñëw fekk ci wa commune bi su ko défé ñu gëna wañ emploi bi nga xam mo fi am lool nak lañuy jéma xex bu gon ngeen bay ci xel assalamu alaykum di nuyu honorable député ak monsieur le futur maire ci liñu yaakar limay wax nak moy depuis yagna depuis mëna wax ni depuis 2008 ba légui ma ngi top problème délibération ci maire bi mënuma ko am du man rek nak ñu bari li tax mënu ñu am délibération nak dama japp ni moy projet yi ñu bëggono tek ba danaka tek nañ ko motax defru ñu délibération bi projet yi ñëwé ba ñu commencé ko tek am nañu ko nangu mais sama classe bi nangu parce que ni ma gissé ni ñu joxé projet yi nangu souffle mais ci ni ma ko gissé ak ñi and ak man ba taxna bo sété li ëpp ci souf ci maire joxé nako ta joxé bo xamni ñan nangu won ñak xam la ci ni ma ko gissé ndaxte dañ lay jox hectare bo xamni dañ la ni hectare bi 500,000 lañ lay jox pour 35 ans lañu jëlé tool bi yow momato tool 35 ans man ni len ni lolu duma ko nangu ken sama souf bu mako délibérer ba paré bu mako joxé bu boba mëna nek actionnaire ci projet bi mais nañu jël projet bi mbubuo ni man actionnaire taban duma actionnaire koku duma ko nangu légui ci lolu la nek ba amna ñuma andal ño xamni lolu lañu gëm ñu mujjé leena génné nakal ñu suñu tool ta lutax mënu ñu jël suñu su parce que man dama jëlon benn sommetre bu fi nekkon agréé wëng mu natalon ma képp ko xamné andono ak man mu natal ñu suñu tool ba ñu xam ñaata hectare lañu amé dama nak ñom sous-préfet réñu fa ay yoon mënu ñu jubo ñu dem préfet tiawon mënu ñu jubo légui nak ñun tamit ñu jël suñu kayit yi tamit yobbu ko fu nek mo xam gouverneur jim nañ ko gis procureur tiawon gis nañ ko fu nek descos fu nek dem nañ ko fiñu mujjé ak ñom bañu mujjé ñoo bayé ak suñu suuf mënu ñu ci laal dara fi mu nek ni moy cour suprême wa cour suprême ñoo nañu fi ngir ni rek am nañu xamni nangu nañu pour projet bi samp fi d'accord na fi projet bi samp mais biñu ñëwé wa cour suprême biñu ñëwé ñin lañu soxla won moy ni ñom nañu def la nañu maire defal délibération maire laaj nañ ko cour suprême laaj nako mu ne joxé na jox nañu suñu tool cour suprême mu ne fo leen jox mu ne mu nga fi wax na deug grâce nañ ko ba ñun suñu tool mu nga fa cour suprême laaj leen est ce que yow joxal nga ñi délibération maire ci bop mo ngangewé mu ne ko def lo ma délibération ba nga jox nit ki solon do ko defal délibération lool nek na lo xamni metti nañu ñu ni cour suprême liñu gëna metti moy ni ñun même pas 200 mètres ñu dugg suñu tool mais ñu daal ñu collectiré diñu wërlo ay 5 km pour ñuy door dugg ci tool lool rek pour ñu bay 5 km ngay door dugg sa tool lool pour lan ci su so xam nit ki joggé ci Allah ba
ñew ci sa biir tol ñew ci sa biir dekk jaar ci yoon ba ag fu mu gisé souf han yow nga upp yoonam yoon bi mu wara jaar fu nek jottu nañu yoon bob mënuñu am ba ti neger ni buñu bëggé buma bëggé dem fi sama tol 5 km dina ko dox ci même pas 200 mètres han ah ñi nga xamni ñoo nangu ñom ñoo tax ñom fiñu nek dañuy yaakaar ni ñom ay actionnaire duñu actionnaire moy ñi nga xamanteni ñoo wax ak tuba bi ba tay ji ni sous-préfet dafa ñew muni maire ni ñi dañu wara jaxorlo ak tuba bi bañu waxtana procès ba biñuy d'accord musu ñoo togo tuba bi ke ñeekona taxaw doon doxal procès bi muy jibisis ba nek kren biñ ko waxe affaire dona d'accord if def ko ni dedet lolou dafa am mu da dem indi basum mi nga xamanteni ñom ñoo d'accord ni pour ñu légué ak ñom ci côté ñu ki motax luñu kaas liñuy wax yépp mënu ñu am liñu bëgg parce que convention bi deug ñom dañu yaaxal gis nañ ko gisunu ko de convention bi deug la nekk ci biir ñom xamuñu defalon nañu avana ñu lank ñu ni avana ben keuy la buñuy taf ta bu yagge day rer duñ ko nang bo lolu moy li nga xamanteni ñima andal yépp lolu mo lay metti yoon bo xamni war nañu dugg seen tol mënuñu ci dugg bon légui parce que ñi nga xamanteni ñoñu bëgg jappalé amuñu yoon buñuy jaar pour accès ci suñu tol amuñu yoon ba taxna ñun ñoy débal di gassap suñu bop ay téen ba légui amuñu amul ko fa am téen wa camion bi fan lay jaar amut ba meuna tigi tap sous nga xamné ci mom lañuy wara tabaxé wa légui sous nek na sous so xamné niko maire sax saxé fi metti na parce que fi dafa amone ay fort classé muy laktanma nimu réé won mu nekkon déx bo xamné dañ ca da japp ay jeun laktanma fi mu nekk danaka jeexna ta lolou du yoon dañ ko warone sulli muy am ndox ñuy am jeen mais laktan ma fi nek yak nañ ko wa kon nek xamna na gatal ni parce que li nek ci ay ki bari na ngeen ba ba ko assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot video yi baye ko fi ci Morolan TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonner bo noppé tek ci cloche bi Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.